abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi ma sañ a dénk maa ngi leen di dénk sama bopp gannaaw ba dañoo toll ci jamono boo xam ni lëj na jafe na gàllankoor yi bari na waaye ñu toll ci moment d'ouverture des classes xale yi toll ci âge de la puberté maa ngi leen di dénk tey dénk wayjur yi gone yi bañu yëngu bañu yëngal delluwaat ci li sëriñ bi digle kon kaatimal li durri wal buusa tanal qasdan wa taalul jila ya mutaallimu la tuksiri shakwa fakun mutajallidan yaru tey te noppi sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg xam-xam fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa ku ragal xiif kenn du la jox xam-xam xiif bi nag mën naa nekk xiif ci xaalis waaye ci yeneen jikko dafa am loo xam ne boroom bu ko dundee sun boroom jox ko waaye jikko mën naa ñaw ba yàlla xañ la kon la tuksiri shakwa nañ néewal sunuy jàmbat gone yi néewal seeni bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy ànd ak ku bari ay bëgg-bëgg bari ay xemmamteef ci gàcc ngay dëkk kon maa ngi dénk parents d'élèves yi doom yi surtout jigéen ñi xale yi fi mu toll dañoo gaaw ci ak mag daanaka da ngay gis doom ju toll ci 15 ans 14 ans 13 ans bëgg xaw a toll ni sax waajuram ci jëmmu loolu nag jamono xëy na moo ni doxee waaye warta tax gone yi am sañ-sañ nañu xool waxtu yi ñuy xëy nañu xool waxtu yi ñuy wàcc tey seet ñi ñuy àndal léeg-léeg waajur bu mu bañ sax ba xeex ak doom ci xool saagam gone yi nañ xool seen saag yi am na mbuus yu sew yu ñuy naan yoo xam ne day tàqale xale ak sagom ak gone yi am na yu ñuy jëfandikoo ci wàllu ngaraxati nañ ko xool gone yi am na lu ñuy tux loo xam ne mu ngi yàq seenum xel léeg-léeg ñu wax ni jinne may mun a dafa dugg ci école yi waaye am na doom yoo xam ne am na lu ñuy jëfandikoo moo leen di yuuxuloo de moo leen di sayloo moo leen di saagaloo ci oto yi bokk na mag ay gone vers 13h 14h oto xale yoo xam ne ñu ngi war a am à peu près 15 ans 16 ans ñaar lañu waaye xet gi ñuy xeeñ xam naa ne am na lu ñu tux wallaay ne azim waajur nañ xool gone yi am na lu ñuy jëfandikoo léeg-léeg ñu ne may mun a dugg ci école yi waaye du dara lu dul ñaaw jikko ñaaw comportement waajur dañuy yar bay bëgg a dee waaye gone yi daal am na lu ñuy jëfandikoo loo xam ne maa ngi leen di dénk sama bopp nañ tege ci ak jub te jàng te yaakaar sunu borom dimbali nu mbokk yi maa ngi taxawloo ni fii ci Mef7 TV ñaan prochainement bi ñuy jël mu doon njëriñ loo xam ne day daj kapp àdduna asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.